aca final poids lourd Karamu Ndima ak Tass Yakar fii ci Koutal le 14 février 2026 waa Koutal ñoo fi woote woon te nga mbëri mise 700 000 Tass Yakar moo fi gën a woo Jordan demi final Karamu Ndima moo fi gën a Caterpillar di ko may waa Koutal di ko may sama grand Pape Sarr boobu di fi mulum Karamu Ndima Tass Yakar Karamu Tas jongale Tass Yakar dana Karamu Ndima Tass Yakar dana Karamu Ndima jël la mu ja moo jël dama ci ka turum jël tey Koutal